ñu bokki jàng Fatiha salatul Fatihi ayatul kursi falaxe naas salatu Fatihi ñaan yàlla seen yoon yi ngeen commencé ko bismillahir rahmanir rahim àggale ko alhamdulillahi rabbil alamin bismillah min seytaan rajim bismillah ñëpp tàllal loxo yi te wax amiin yàlla may ñu ndam lu sedd Sénégal fi ci ko bëgg a yóbbu ñu ànd ci ñun ñëpp suñu borom dooleel ñu kàttanal Khalifa Ababacar Sall ba mu mën a yeggale mission bi kon asalaamaaleykum mbokk yi ñu ngi leen nuyu te di leen sant di leen jégalu xam naa nuyoo bi ñu ngi si jiital imam dañu fekk mu tëdd soo ba léegi ñu ngi leen di xaar di si dégg chef de village muy sunu rakk bii di Ibrahima Fall moo fi toogal sunu papa Madiagne Fall mooy chef de village waaye dafa mage kon xalifa yi dëkk kii dafa wax si sa wàllu côté Baye muy sama kër nijaay moo di Sall ñooy sama nijaay lañu waaye man dañu bokk ndey man Xadima Samba sin daam mooy sama yaay maam Mariam si kër nijaay Youssou Dia nekk naa fa ak moom Xadima Samba ak maam Mariam ak Youssou Dia ay doomi day lañ ñëwoon nga fii tournée ba nga fi defoon fekk nu si jàkk ji dikk nga fi nga war a dikk nun nag nee naa leen man duma sax politique Ibrahima Fall bii sa jamonoy AFP man maa ko sampoon ba fi mu toll nii mu nekk si politique kon ñi ngee ñaan li ngeen di wut yàlla na yàlla may leen si ndam li ñu si wax daal bare mu néew moo di politique jëmul àllaaxira te waalo kenn ku ne xam na ko li nu bëgg daal moo di ku defar Sénégal yëpp sa waxuma ak jokkul lu nu am ci biir ak ci biti yàlla ak barke mag ñi ci seen barke la ñu fi nekk ñoom ba ñu dem yàlla suuturaal nu bàyyi nu fi Doudou Gueye mi ngeen wax Doudou Gueye suñu doomu bàyyi la suñu kër yi ñoo jëloo nun ñëpp mel na màmmi la kon daal chef de village mi ngi leen di dalal ci jàmm ngeen ñëw ci jàmm dellu ci jàmm imam mi ngi leen di ñaanal ngeen ñëw ci jàmm dellu ci jàmm di leen xamal ne dëkk bi sa dëkk li ci wàllu si côté ndey côté baay junj nag doy na borom xel incha allahu wax ji bëgguñu mu gudd politique la ngeen góorgóorlu yàlla na yàlla may la ndam daraje Mustafa sallallahu alayhi wa sallam te du murloo ko ñun ñëpp kon ñu ngi leen di gërëm di leen sant di leen ñaanal yàlla réew mi yàlla na fi yàlla def jàmm nawet bi yàlla na ko yàlla àggaleeg jàmm mu baax lépp naat macha allah lépp lu waay soxla lu ma yàlla yombal ko asalaamaaleykum wa rahmatullah te ñun li ñuy ñaan yàlla mu fayee ñu si suñu coono bii yëpp mooy le 24 février suñu mbokk mii di Khalifa Ababacar Sall yàlla def ko muy président de la république bala ñuy sori ci kàddu ñu nuyu le chef de village mu ngi nii toog Iba Mangane Fall mooy tey jii moo fi toogal papaam bi yore village bi mais yàllaa ngi defal góor gi nekk na mag wéré di am na moom moo fi doxal rôle chef de village mu ngi dend ak sama nijaay Omar Fall moom mii sama nijaay la dend ak sama nijaay Omar Fall muy magam moom it mu jàppale ko ci liggéey bi Omar Fall bii doomu maam Jugu Fall la maam Jugu bi nga xam Omar mii mooy taawam mu mel ni dëkk bii nag yow boo fi ñëwee da nga fi war a ñëw parce que dëkk la boo xam ne dama ne sa dëkku cosaan la parce que mag ñi nettali nañ ñu ñun fekkewuñu ne suñu maam Marème Wade ak suñu maam Maar jóge nañu Gànket Gent ñëw dëkk si dëkk bii biñ koy soog a sanc foog naa en 1932 ci loolu sama nijaay Mbay Sall sa waajur ak sama maam Marème Wade dëkk nañu si dëkk bii ba sama nijaay Mbay Sall ak sama nijaay Baaba fii la ñu dalee alxuraan soo fi jógee demaat Gànket kon yow dëkk bi soo fi ñëwee sa dëkk la dama ne fii tàmb nga fi tàmb soo fi ñëwee ñaan sa soxla dafa war a faju loolu yàlla loolu la war a def ñi nga xam ne ñoo la fi toogal nekk say doomu baay
Mbocc Male ak Aatu da nga bokk ak ñoom ndax Ali Bandañ la Maar la Jibi la ak Baaba ñoo nekk ay doomi baay Maar di sa maam ñoom Ali Bandañ di seen maam ñu taxaw nag pour jàppale la ñoom ci gox bii taxawu lépp lu fi sa liggéey lépp loo xam ne lu lay taxawu la war a doxal say mbir ci kanam ñu xar si seen tànk tubéy loolu mooy li nga xam ne dam ne leen bu ñu egsee si dëkk bii dinaa ñaan ma wax ko du ma fàtte nag ndax nee naa ak Njiin Sàll moomu moo jur sama ndey man kon man ma wàññeeku rek nekk seen jaam esclave waaw damay jaamu rek nag lii may def yëpp nag si njaam gi la tugg waaw dootuma sori ci kàddu bi ndax sang yi ñoo war a wax mais ñu ubbil sang yi rek ñoom ñu commencé ngeen baal ñu àq wasalaamaaleykum wa maa ngi leen nuyu kenn ku si nekk sa turam ak santam di leen baal àq te di leen baal ni mu demee la rek taw bi waaye macha allah si ngoon boo fi ñëwoon diggante 5 heures 6 heures macha allah waaye taw bi ak courant bu coupé bi moo tax nit ñi dem ñoo ngi lay nuyu di la dalal di la ñaanal jàmm gudd fan ak wér li la wax ne na sa xel dal yaa ngi sa dëkk jokkul ak gànket benn la te xam ku nekk xam na waala xuus la xam nga ka duñ ñu doy na borom xel noo ngi si yow tey ba suba na sa xool sedd na sa xel dal incha allah rabbil alamin ñoo ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp di balaax ñëpp di balaax ñëpp di wax ni xalifa picc mu ne bu foree ñax si tàggam la koy yóbbu ñun suñu ñax si suñu tàgg lañ koy yóbbu fii man duma wax sax si famille da càllee na ma jur waaye dama ni fii jokkul benn bopp la te bu ñu si eggee daa xam ne jokkul benn bopp la xam nga koy jaaxlee koy ñàkkee waaye du jokkul sàlla ngaari baab ma kumba ak maar sa mbaam moo daje woon ak gaynde gi sa xurwa ñu naan dana ko reyam du ko rey mu génn ñëw def nàpp yi marakis gaynde ga dee na wala deewul xalifa yàlla na la yàlla yóbbu fi ngay xool yàlla na la yàlla yóbbu fi ngay xool ñoo ngi delluwaat di jaale Muniru Seck yéen ñi nekk ci maire bi fii la dëkk mi ngi nii ci armée li tëdd yaayam ak sama yaay ñoo bokk ndey ak baay ba léegi noo ngi kiy jooy waaye yàlla lu ko neex lay def yëg na noot fi mu la toll woon yëg nañ ko ndax am na loo ma wax léegi ci xabru bi waaye loolu yëpp defu yàlla la jeex na waaye ay Muniroo ngi fi gaynde la woon nag Muniru Seck gaynde la woon fii si jokkul seeni jokkul ñu ngi may dégg xale jokkul xam nañ ne Muniru Seck gaynde la woon waaye xalifa nun daanu sol mbubb Muniru daanu takk daal li Muniru daanu dox doxinu Muniru ci barke yonente bi sallallahu alayhi wa sallam maa ngi guddal waaye dama ni picc mu ne bu faree ñax si tàggam la koy yóbbu jërëjëf ani sama xale ana mag ñi seen nijaay ak seen papa ak seen rakk yi yëpp ñu ngi fii maa leen di demaaleel maa ngi ñuy ñi fi teew ñëpp di wax xalifa dalal jàmm lépp li ngay wut yàlla la si yàlla suturaal nga am ci ndam Sénégal suqaliku wala suqaliku soo mënee yóbbaale àdduna sax mu suqaliku mën nga ko sa xol yaatu na yaru nga ñëpp ci tey lañ la xamee ak teg man nag ñëwoon nga fi benn yoon fàttewoo ko fii ci jàkk ji ma ne la xalifa nga ne waaw man la ñun yow la ñuy déglu nga ne dama ñëw pour yëglu ñëw pour gis samay mbokk ñun la nag bis boo jógee lépp lu ñu jàppoon dañ koy bàyyi bis boo jógee lépp lu ñu jàppoon dañ koy bàyyi am na fu ñu nekkoon nag di kalang-kalangi di capp-cappal foofu mais ba nga ni ne
Khalifa candidat la daa ne képp ku ma amoon ñàkk nga ma parce que man du ma bàyyi sama bopp. xam nga ñun li la daal moo ñu daal ñu nekk ay doomi Waalo wa su ñu waxee benn wax ca la ñuy dee leneen du ko dindi moo tax lépp lu ñuy wax ñu nit dañ ciy dee dara du ko dindi li nekk ci ñun moo nekk ci yow liy daw ci ñun mooy daw ci yow. Waalo la Gànket Bala la Gànket Geen Jokkul Feto Mirina Kër Mamar Sarr lépp Khalifa la ndimb ñii lépp Khalifa la kon nag Khalifa bu bëggee Waalo warula am problème ci Waalo képp kuy waalo bu fekkee ne da nga juddi doon doomu waalo ñëw ni dama soxla Sénégal yaakaar naa benn waalo wala xar ma ñaar naan Khalifa la am du Khalifa dem naag demul dikk naag dikkul lu dul gëm ma rek dóor mooy gëm ma rek def ci urne yi dóor Khalifa ci biir wala du noonu kon nag Khalifa yaanal yàlla defal ndam li nga jublu yaanal si yàlla defal sutura defal la ci teraanga ba lépp jaar yoon asalaamaaleykum wa rahmatullah waa Jokkul Khalifa ngi noonu. maa ngi sant yàlla bu baax di julli ci yonent bi di nuyu suñu waajur yi le yi nga xam ne malgré temps bi malgré guddi bi malgré taw bi yéen a ngi fi toog mënuñu leen fay yàlla na leen yàlla fay mais surtout li ma bëgg a wax mooy li tax ngeen def lii yàlla bu leen ko rëccu te yàlla na ngeen fekke nag bokki Jokkul fii suñ fi ñëwaatee day xaw metti ci ñun tuuti parce que biñ fii ñëw dañu àndoon ak seen doom di suñu doom di suñu mbokk muy Muniru Seck maa ngi wax léegi ne musuma am lu ma naqadi lu dul demu Muniru Seck parce que Muniru day mbokk day xarit mais Muniru dafa il était entier sincère franc déterminé engagé honnête courageux téméraire c'est-à-dire ni mu nekke woon kenn mënu ko wax ci doon nit ku jub ku am fit ku am fulla li tax mu metti ma nag maa ngi koy nett léegi mon frère et cousin ma ne ko c'est dommage que dañ ma ko nëbb xam nga xale yi dañuy nëbbatu bi muy commencé feebar dañ ma ko nëbb mais maa ngi koy wax ni ko li ko yóbbu rayatul kenn ci àdduna malheureusement muy dalal sama xel ni ma yàlla moo ko tuddee noonu nañu nangoo loolu rek mais yàlla na xippee aljana parce que nag c'est un jeune bu ñu man dama ko namoon respecté ko fonk ko nag parce que xam nga waalo ñun ñëpp bari tiitar ñun dañu bari tiitar amuñu dara mais dañu bari tiitar parce que dafa nañ ni kenn gënuñu te ku fi ñëwit ñoo la gën en tout cas ku ñu gënul gënuñu la gënoo ñu loolu mooy waalo et moo tax Muniru yàlla na ko yàlla xare àjjan di jaale aussi ñi fi wàññeeku semaine bi xam ngeen li bëgg a wax ñi fi jógee yàlla na leen yàlla xare àjjan tànk yi nag je crois que mes cousins et frères là waxal nañ ma bi ma jëkkee ñëw dama doon yëglu bi ma yëgloo bu bëgg a dem rek ñu tañ ci ma c'est ça non bii nag neex naqa di dem rek ci kàttanu Yàlla bii moom dem rek et dañuy dem pour réew mi dañuy dem pour nit ñi demuñu pour suñu bopp dañu gëm ni rek fi Sénégal toll mën nañu bokk ci ñi koy jubbanti mais mën naa ak ñi ma àndal ni jubbanti Sénégal liggéeyaat akat loolu laa gëm moo tax suma gars yi di wax man leen dama koy def ni 2009 rek Soham Wardini ngi nii toog ak xale yi fi nekk yëpp ak ñoom Cheikh
2009 bi may song Pape Diop ak Karim Wade ñëpp dañ ne damay xaru man leen man de li ma wóor mooy li ma yëg sama yaram par force daañu gañe ci ndimbalu yàlla. am na ay mag ak ay kilifa yu ñu àndoon ñenn ñi dañ ne ma da ngay rêver rek moo tax ba ñuy feete ñu ñëw dañu xaw jaaxle bon nag kenn du yàlla te nguur nag yàlla dong koy joxe te ku gëm yàlla mu jox la. mënuñu jox suñu bopp dara mais mën nañu sabablu mën nañ ko dox mën nañ ko wax mën nañ ko jox àqam. tiituñu ragaluñu naaguwuñu beewuñu mais dañuy dem ak kàttanu yàlla. li tax ñuy dem ñeenti fan yi ma dugg waalo li ma dégg dafa tooyal sama xol naqadi ma mais dama ko dégg Casamance dama ko dégg Sénégal oriental Bakel Kédougou Tamba dégg ko Ziguinchor Bignona aussi dégg ko fii ci waalo bi ñu triste parce que réew mu yàlla baaxe yenn yi nga am ndox macha allah am suuf macha allah am population buy xale yu bëgg liggéey nag parce que dañ naan ñiy dem ci mbëkk mi xarawuñu dañuy wuti leneen mais li dalal sama xel depuis bi ma duggee waalo dañ ne ñu ñoom duñu dem mukk ci mbëkk mi dañuy liggéey loolu moo dalal sama xel moo tax incha allah suñu yàlla joxe li ñu bëgg te dañu ko defal mani waalo ak région yooyu nga xam ne ñoo mën a indil souveraineté ak autosuffisance alimentaire jërëjëf di ngeen jël seen ndox di ngeen liggéey parce que nag li fi normal mooy suñuy maam mënuñu am suñuy suuf tey mu di leen jafe ñu jël suuf si di ko jox ku mu neex ce n'est pas normal. bi ñuy def la loi su ngeen ko fàttalikoo sur le domaine national xam nga Senghor nag dafa mënoon gis xamoon na ni su jamono di dox yéen ñiy liggéey suuf moom seen suuf su ngeen moytuwul ñeneen daañ ñëw àndu kalpe seen suuf moo tax mu diviser woon le domaine national ci ñetti pàcc mais pàcc bi ci amoon solo pour ñun mooy dafa fexe woon ba baykat yi du ñu doon ay ouvrier defe naa séer laa dem xaw ma ndimb ñu ni ma jigéen ñi suñu xëyee dafa am benn exploitation wu indien ci la ñuy xëy di liggéey te am suuf te am ndox te am doole te bëgg a liggéey ce n'est pas normal ce n'est pas normal xam nga yu mel noonu mooy tax ay nit di révolté wu nit du révolté wu pour lu ko neex non dafay révolté wu parce que nit ki bëgg a tekki bëgg a liggéey bëgg a defar ñu ni ko doo ko fi defee parce que rek préféré nañu keneen koo ko def rek mu jaay la bakkanam moo tax may dalal seen xel seen mbokk laa bokk fii nag et fier d'être waalo waalo li ma gëm mooy suñu àndee ñun ñëpp mën nañu defaraat Sénégal mais ñun ñëpp ay ànd du benn nit mooy liggéey Sénégal ñun ñëpp ñooy bëgg a gis ñooy bokk gis-gis bokk yéene mais surtout bokk détermination moo tax li ngeen wax sànq ma kontaan ci ñun ñëpp ay ànd ñun ñëpp ay bokk ngir ëllëg kenn du leen sédd mais da ngeen di séddale bàyyi leen ñu di leen yóbbaale bu kenn ko nangooti xale yi waalo bu leen nangu ñu leen di yóbbaale am ngeen lu tax ngeen di war taxaw di yuuxu di wax ca kaw bu leen nangu ñu di leen yóbbaale xam naa ne ay bañkat ngeen mais continuer leen di bañ en tout cas tànk yi moom suñu waajur yi ak suñu kilifa yi wax nañ ko yëglu nañu tàggu nañu yéen a ngi ànd ak ñi nga xam ne ñooy suñu bunt fii lii ko jaw a ngi nii toog ak Mansour Sour ma ne ñu ngi leen di gërëm di leen sant Iba Sarr a ngi fii kii nag moom dafa sonn kenn mënu ko fay Alioune Niang Alioune Niang kenn mënu ko fay Alioune Niang yàlla na la yàlla fay Iba Sarr Alioune Niang
ñëw ak docteur kii Ibrahima Lo ñoom ñëpp ñëw ni nag léegi dañu bëgg a liggéeyal ko ñun loolu la ñu soxla woon c'est-à-dire ay doomi waalo ñëw ni dañuy liggéeyal waalo liggéey ak waa waalo liggéey ngir waa waalo parce que loolu am solo du question wu nit ñi dañuy am lu ñuy prouver non la seule chose qu'on a l'intention de faire qu'on ambitionne de faire c'est que fii ak juróomi at suñu yàlla defee président de la République te yaakaar nañ danañu ko defal waalo di ngeen weesu ñu ngi xëccoo ndox wala ñu ngi wuti suuf en tout cas loolu mooy yéene ji loolu mooy bëgg-bëgg